Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن بها دخل في أمر فلا يكون خائبا ولا منصفلا نصرتني فإنك النصير ما هوت أيبي إنك البصير ثم الصلاة على المختار من مدر خير البرية من باك ومبتسم للمصطفى كليتي كل سنة مدحا صلاة وحباب حسنا يا ربنا هب لي بحق الكوثر يمن الحياة وأجور كثير آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوك جوليت يي بوك طالبé yi góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ci biirum réew ak ñi ci bitim réew sëriñ baa ngi nuyu sëriñ Amdi Khady Fall jëwri ñi maam Cheikh Ibrahima Fall muy ab nuyoo bu ànd ak ko cant ànd ak ngërëm ànd ak xol bu sedd ànd ak xel mu dal ànd ak ñaan ci taxawaayu rafet yi nga xam ni dañu koo taxaw ci ndigal lul seen maam yi ko bàyyi koon ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuul bu ngeen gisee ndaje mii nag ndigal dafa bàyyi koo fa mu daa bàyyi koo mooy ca borom Tuubaa Xaadimu Rasuul di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yal na fi yàgg te wér ñëw ci sëriñ Amdi Khady Fall jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina nun nag nanu xam ni ndigal mooy sunu dund mooy sunu añ mooy sunu reer mooy sunu col ndigal rek mooy sunu lépp kon nag bu ndigal bàyyi ko ci ko baax ki di borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ñëw ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina am na lu nu ci war loolee ñu bari daanañu ko dégg waaye man de ba leetar bay ñëw ci sëñ Assane Fall fala ma fekk maa ngi toog sëriñ Assane sëñ Ablaat ni yoway maay sëriñ Tuubaa tey yoway Cheikh Fall ni kër sëñ Tuubaa nag dafa am lu mu baaxoo kër Cheikh Fall am lu mu baaxoo sëñ Ablaat ni kër sëñ Tuubaa li mu baaxoo mooy ku toog fii di wu ci turu sëriñ Tuubaa war a digle war a tere bu diglewul terewul lekk na mbañum kër sëñ Tuubaa bu ndigal bàyyi ko kër sëñ Tuubaa ñëw kër Cheikh Fall kam fa fekk muy wu ci turu Cheikh Fall mu ndigal li ñëw ba delluwaat kër sëñ Tuubaa te jëfewuñu ndigal la kooka lekk na mbañum kër Cheikh Fall keroog day sëñ Assane Fall sànni na baaraam ne loolu moom du fi amee te la mu noonu du fi amee ba léegi nag du fi amee kon nag nun nu bokkoo diglu sëriñ Saliou Fall mii muy mu sëñ Saliou Fall mu si mu taa Fall ñooy sëñ Saliou mu yaa Fall Sow mu yàgg mi nga xamante ni moo yore kàddu sëriñ Amdi Khady Fall gi mu jot lu ndigal li suñu nag waaw mu ne asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh nee na mi ngi nuyu bokki murit yi fi daje yëpp nee na mi ngi mel ni waxtu wi démb noo nga wëkk sëriñ Basiiru mu sëñ Abdou Khadir ci ndigalu sëriñ Amdi nu war ko faa jëlali ay kàddu yu bàyyi koo ci kër sëñ Muntaxa wasilaam nee na yaakaar naa ne lanu fa jëlee nag weesuwul nag lanu fa daan jëlee rek ndigal lu nu war a jëfe loolee nag sëriñ bi wax nanu ko bari na ci ñoo xamante nii ci jotaay bii dégg nañu ko bëgg sëriñ bee wax muy ñaari mbir ma ca jiitu muy marché Ocass bii melokaan wi ni mu mel maara dayam si ba safara jàppan ca biir liy fay safara wi di pompier du am fu mu jaar loolee nag ak yu demee ni yooya ak tëli bi ni mu mel nga xam ne loolu warut a doon am marché sëriñ bi bëgg nag
loolee nu fexe ba mu deñ. nun ci sunu bopp nag. danoo baaxoo. ndigal lu nu sëriñ bi jox. na mu ko bëggee nu defee ko ni. waaye man nag ci sama xalaat. li may wax rek mooy. fee nu jëm bu nu fa demee. nan doxale xel. akuk dal. ndax ñenu fay fekk. meluñu ni nun. ndax bu ñu meloon ni nun. di wéy ndigal. du nu del siwaat ca marché ba. ndax sëñ bi aaye na leen ko aayeeti leen ko. am na ci ñoo xam ne nii nii. mën nañoo dajeeg nun. ba bëgg a jëflanteeg nun sax. waaye nun nag bu boobaa. nanu ànd ak dal rek. fexe ba li sëriñ bi bëgg moom. nu amal ko. loolu mooy kàddu yi nga xam ni. danoon dina ko jottali. ci liggéey bii nu dëgmal. la ca des nag mooy warma ji. yaakaar naa ni bu nu noppee. ne bu kàddoom daanoo. sëñ Cheikh mii. dana leeral li ci des lépp. dafa xam ne rek. sëñu te ñàkk yëkkati kàddoom. ndax dañu ko digaloon. kon li ñu ko digal. su ko jëfee ba noppi. war naa wax li mu doon. lii la sëriñ bi bëgg. kon sëriñ Cheikh bisimilah. di sëriñ Cheikh Mbacke Fall mu baax mii. nee na bisimilahi rahmaani rahim. ne ñu ngi doolee son sëriñ bi bu baax. te di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko ci sunu kanam. te di ko sant bu baax nag ak a gërëm. te di ko sant bu baax nag ak a gërëm. ci ndigal lii nga xam ne dañu koo jox. ci ndigal lii nga xam ni dañu koo jox. ndax fu nu toll kat nun ndigal dong la ñuy diglu. ginnaaw jox nañu ndigal nag sant nañu bu baax. nee sëñ moom li mu wax démb ci mbirum dëkk bi. nee na wax na li mu war a wax lépp. nee na li mu bëgg na wax it wax na ko. nee na li mu bëgg wax na ko. ndigal li mu bëgg ñett jox na ko ki mu ko war a jox. nee loolu nag moo tax nu daje fii. mooy li sëñ Saalihu wax léegi. li sëriñ nee li sëñ bi santaane daal. nee na bis boobu nu jàpp. nanu ko waajal nun ñëpp. te fas ci yéene am jom nag. ba ni ko sëñ bi bëggee. nu defe ko ni mu ko bëggee. ndax lii sëñ bi wax léegi nii. nan ci boole ab yar ak i teggin. ak maslaa. ndax ñëpp bokkuñu yem. loolu maam bi mu liggéey sëñ Tuubaa. nee bi mu wër sëñ Tuubaa ba gis ko. loolu la fa maamam indi kat. ba mu ñëwee fekk dafa mbooloo. waaye ab yar. ak i teggin. ak wanew yoon. loolu la fa maam si Fall nekkoon. ni leen nii kat laa bëgg ngeen di ko doxee moom. nii laa bëgg ngeen di ko jàppee. maslaa ak ñoom te lam man. maslaa ba ña ko nangu. ànd nañ ci ak moom. ña ko nanguwul. dafa jëflante ak ñoom. jëflante gi nag ñun bëgguñu ko. waaye nag ku tee nag li nga bëgg li sëñ bi santaane def ko. loolu ci daal yaa ko teg sa bopp. li sëñ bi aaye na ko. ci marché bii. ci dëkkam bii. léegi ki nga xamante ne am na ci yaakaar ni li mu bëgg moo ko mën a defal. muy Cheikh Fall mii wax na ko. noppi na ci nag. léegi nun noo ci des. nun nag noo war a fas yéene. ni ko sëñ bi bëggee. nu saytoo ko noonu. marché bii nga gis. bu ñu leen yëkkatee ëllëg itam. bu ëllëgaatee day ñëwaat. waaye bu boobaa dañuy sàkk mbooloo moo xam dafay féete. am fa nga xam ne ñett fan ak ñeenti fan yu ne. ñu ñëw fa xool ko. lu ñu fa war a randale ko. waaye bu ñu fa xëyee bis bi sëñ bi santaan tam. dindi lépp balaa am ay bis bu ñu gisul kenn dañ fay delluwaat. kon noonu mën a def dañ am ñoo xam bis bu nekk dañu fay xëy. su ko defee nag li ñu bëgg dañ ko mën a am. nee na Baye Fall moom kenn yebu leen. ginnaaw kenn yebu leen nag. nee na weguwaay bi nga xam ne moom la ñu am. nañ ko téye bu baax. waaye maslaa mu ëpp mi. am na ñoo xam ne xamuñu nag maslaa. maslaa moom
day am fu mu yem. da am foo xam ni boo fa yeggee da nga def la nga war a def. sëñ bi kat li muy digal moom deenu ko def kenn mënta teen def ko waaye deenu jëkke nag maslaa mi nun dal xuloo wunu xeexunu xaste wunu nee ni wane wunu dooleet nag wane wunu kattan nit nee na ak taalibe bi daal la ñuy wane nee na ku ñëw ci yoon daal ñu wan ak taalibe den waxtaan ak yow ci taalibe ak yar ak ay teggin loolu daal moom lañ ñu xamee loolu daal lañu fas yéene yóbbu kon fooy may nekk di Baay Faal yaaka Seera Faal ak soppe yi bis boobu sëñ bi woote na ñëpp day fi ci kër sëñ bi bu ñu xëyee foofu ñu nekk ca ñu nekk ci dëkk bi itam te déglu ndigal li te dégg nañu ndigal li kon ñoom léegi lu ñu deful kon ñoom lu ñu deful lu ñu def xanaa ko dañoo wéy seen sago xanaa dañoo wéy nag seen sago waaye seen loolu waaye sëñ bi sant leen loolu bis bi nga xam ne daal moo digal bis bi nga xamante ni daal moom la sëñ bi joxe waaye man di nekk fa waay mën a ne na nga defaru waa marché bi ak waa dëkk bi nañu defar seen place yëpp jéem a seet kenn ku ne seet foo nekk noonu bu ñu ñëwee koo xam ne sa place da laa të dañ ko teggi ndànk wut fu ñu la ko tegal duñ la yàqal dara waaye nag waaj leen ba noo ñëw bu ñu ñëwee kat ndigal la ñu am te ndigal li bañu na ci dara loolu la ci bëgg na dolli nee li nga xam ne mooy war ma ji tam mu ngi leen koy fàttali sëñ bi ngi leen koy fàttali nee na sëñ maam Cheikh Khary Faye mii moom ci la nekk moo yor kàddu googu moom ñoom ñii ak Xaadim Faye mii nee ñoom la sëñ jox loolu mi ngi ci seen kanam ñoom ñoo ne ci kanamu liggéey war ma ji dañ leen a wóolu nag doyloo leen tànn leen doo leen liggéey boobu kon li ñu war a wax ñoom dañu ko wax jërëjëf nee ñu ngi nuyu suñu kilifa yu baax yi fi teew di nuyu bokk yi fi teew yëpp di nuyu mboolem koo xam ni ndigal li dalaa soxal ba nga ñëw waaye di nuyu ñi nga xam ne tamit ñu ngi nii dégg te bokk ci ndigal li ñu ngi leen di jottali nuyoob sëriñ bi sëriñ Amdi Khady Fall jotaay bii nag moo ko santaane ndax nii ko sëriñ bi waxee léegi sëriñ Saalihu nii dimb lañu jot ndigal li mu tukkee ci sëriñ Touba jaar ci sëriñ Bassirou Abdou Khadir ñëw ci maam Cheikh Ibra moo wax ñu ko nag nu jottali ko sëriñ bi nag joxewaat ndigal sëriñ bi nag joxewaat ndigal wax ne tey jii nañ fi daje mboolem jëwriñ yi nañu leen ko wax ak kilifa yi buñ ñëwee ñu leeral leen ndigal li waaye buñ leen ko leeralee tam nañ fexe ba loolu génn yaatu ba ñu ko war a yëg yëpp ñu yëg ko ba ñu ko war a yëg ñëpp yëg ko kon kilifa yi wax nañ ci ba noppi waaye dama ciy ñëwaat soog a jàll ci liggéey war ma ji ndigal li nag moom ci sëñ Touba la jógee ñëw ci maam Cheikh Ibra dafa mel ne nag boo ko doon dëj da nga naan dafa am lu sëriñ bi namm namm ko ci dëkk bi ci ñaari barab benn bi mooy jumaa ji jumaa ji nag bu ñu koy yeesal li ko wër lépp daa war a yees mel na ni wax nañu ni li wër jumaa ji yëpp ci xurumu jumaa ji la bokk ba ci kër yi sax ci la bokk looloo tax sëriñ bi bëgg lépp loo xam ne yellowul ak jumaa ji ñu fexe ba dindi ko fa ci yar ak teggin la ca topp mooy marché bi marché Ocass dafa mel ni tam dafa am lu fa sëñ bi namm muy fexe ba marché bi dëppoog marché yi ci àdduna doon marché boo xam ne day dëppoog jamono loola nag bu naree am
foog dañ koy waajal. dañu koy waajal. ci ay yoon. ci ay yoon. ci biir marché bi. ci biir marché bi. ndax loolu bu amul. ndax loolu bu amul. du mën a dëppoog jamono. du mën a dëppoog jamono. te jamono toll na foo xam te jamono toll na foo xam ni. dëkk bi màgg na. dëkk bi màgg na. te war nañoo jëm ci loolu. te war nañoo jëm ci loolu. marché yi ci dëkk bi. marché yi ci dëkk bi. bëri na lool. bari nañu lool. fu bëri nag. mënees na faa liggéey. may na faa liggéey. ci wàllu marché. ci wàllu marché. moo tax nag sëriñ bi bëgg. moo tax nag sëriñ bi bëgg. ña nekk foofu. ña nekk foofu. te nekk ci mbedd mi. te nekk ci mbedd mi. yaatal marché bi. ñu yaatal marché bi. ba nga xam ne. ba nga xam ni. des na mën a dugg ci marché bi. des na mën a dugg ci marché bi. dugge fa ak ay oto. dugge fa ak oto. dugg ba ci biir marché bi. dugg ba ci biir marché bi. bu dara xewoon. bu dara xewoon. ñu mën koo lijjanti. ñu mën koo lijjanti. kon loolu. nee na kon loolu. sëriñ bi. jox nañu ndigal. wax na ne. wax na ni. fanweeri fan. ak benn. ci weer wi ñu nekk. di le 31 mars. di le 31 mars. moom la wax ne. moom la wax ni. nañ tàmbali liggéey boobu. liggéey boobu. ci loolu nag. jëwriñ ji nga xam ne. moo fi nekkal maam Cheikh Ibra. mi ngi woo ñëpp. mi ngi woo mboolem rakkam yi. ak njabootu boppam gi. gi. di woo jëwriñ yi nga xam ne. dañoo bokk ci kër maam Cheikh Ibra. seen maam ànd ak maam Cheikh Ibra. ñu ànd liggéey bi. mi ngi ciy woo it. mboolem koo xam ne. ab taalibe nga. aju ci kër Cheikh Ibra. mi ngi ci woo ñi nga xam ni. ay soppe lañu. ay wëllëre lañu. te ndigal sëñ bi ñor leen. kon loolu daal la bëgg na wax. mu jëm. ci li nga xam ni. muy ndigal lii. nu jot démb. la ci des nag. lu jëm ci wormay Tuuba. ni ko sëriñ bi waxee léegi. sëriñ bi. day ndigal loo xam ni. sëriñ bi da koo fonk. mboolem kër maam Cheikh Ibra yi. ci biir ndigal lañu bokk. sëriñ bi nag. démb rek. fàttali nañu ko. wax na ni. sëriñ bi. mi ngi yeesal warmay Tuuba. ci waa kër maam Cheikh Ibra. ñu ngi feddali ndigal li. waaye nag ndigal li. démb sëñ Cheikh Bass. bi mu ko waxee. dafa am lu mu ci teg. dafa wax ni. li leen ci sëñ bi digal. ci doxalin. bu leen ci yokk. bu leen ci wàññi. waaye nag li mu ci tegaat mooy. bu leen ci tàyyi. bu leen ci sonn. am na bis nag. ñu dem këram. mu wax nu ni. donte kon da ngeen di xëy. def dara. bu subaa. ngeen ñëwaat. fekk fa loola. doxal leen. li leen sëñ bi sant. daal ñuy wax ni. ndigal. xel mu rëy. jëmu ca. daal di wax ne loolu kat. waxu sëñ Abdou Lahat la. kon loolu mooy ndigal li. man mii na nga xam ni. ak ñi ma ko séqal. sëñ Daam Sooda. ak sëñ Xaadim Fay. ñu ngi fàttali. mboolem koo xam ni. ko bokk ci warma ji. dafa bokk ci warma ji. ñu ngi leen di fàttali. ndigal lii. sëriñ bi jox nu. di leen fàttali. ni mu ko bëggee. mooy. yem ci li mu sant. bañ cee yokk. bañ cee wàññi. loola nag. Sëriñ Tuubaa ko wax. jëmale ko ci maam Cheikh Ibra. te nun nag. ndigal dong la ñu war a wéyee. bi mu nu ko waxee. ni mu nu ko waxee. nañu ko defee noonu. bu nu ko defee noonu. bu ñu demee ba ci biir. luñ ci gis. ñu ngi fii ci biir dëkk bi danañ leen wax liñ ci gis dinañ leen wax li nga xam ni jàpp nañ ni moo nekk ci biir liggéey bi mën naa baaxal liggéey bi mën na koo doxal waaye nun daal ay taalibe lañu fu ñu ne yemloo nañu fi yem moo tax tey jii woo nañu chef de groupe yi nga xam ni dañoo bokk ci warmay Touba li tax ñu woo leen nag pour wax leen kaddu sëñ Bass yi wax na ko démb li leen sëñ bi digal bu leen ci yokk bu leen ci wàññi waaye nag bu leen ci tàyyi bu leen ci sonn kon nag ni mu ko waxee nañu ko doxalee noonu bu nu ko doxalee noonu bu ñu demee ba ci biir lu ci war a yokkuwaat ndigal la ñu koy may lu ci war a wàññiku ndigal moo ñu koy may ñu ngi sant bu baax mboolem ko bokk ci warma ji di leen wax naan coono yëpp yëg nañu ko xam nañu li ngeen daj bu baax ci terrain bi xam nañu baax tamit li ngeen di jànkoonteel teel a xëy ñàkki nelaw xiif ci barab ya ngeen koy defee léeg-léeg ngeen yàgg fa lool
teel a xëy léeg-léeg ngeen guddee fa soog a ñëw bu nga ñëwee ba kër maam Cheikh xiiwal yaa nga fa waaye léeg-léeg ngeen yàgg ca terrain bi sonn ci lool nekk ci jafe-jafe loolu sëñ bi xam na ko nee na xam na coono yi ngeen daj yëpp waaye nag sëriñ Saliou dafa am lu mu waxan dafa waxan ni kuy liggéeyal sëñ Touba du ma ko yërëm ndax pay ga laa teg sama bët na ngeen xam ni liggéeyal sëñ Touba jar na lu nekk lu metti metti te nga dëggal ko te def ko ngir jëm sëñ Touba jar na ko kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di sant ñëpp di ñaanal ñëpp suñu borom may nu ndam di sàkku ci kilifa yi nga xam ne ñoo suñu kilifa nee na ubbeeku nañu ci ñoom ñu ngi leen diglu luñ ñu ci digal dinañu ko jéem suñu kem daal kattan lu ñu xalaat ne mooy baaxal liggéey bi nañ ñu ko wax ne moom mi nga xam ni ak ñi ma àndal am nañu nattu jiite liggéey bi ubbeeku nañu luñ ñu wax dinañu ko jéem suñu kem daal kattan ñu ngi sant bu baax di jéem jaajëf bu baax. kon di nuyu ñëpp si turu sëñ Amdi Khady Fall jëwriñu maam Cheikh Ibra di ko ñaanal yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram yàlla mottali yéeneem fi liggéey bi nga xam ne moom la yor muy liggéey bu maam Cheikh Fall di jottali am nuyoot bu bàyyi ko si moom it ni ko sëriñ maam Cheikh waxee jëm si jëwriñ ji Cheikh Modou Mountakha ñaanal ko liggéey sëñ Touba bi mu yor fu mu ko bëgg a àggale yàlla na ko fa àggale moom njabootug sëñ Touba gépp di nuyu mboolem njabootug maam Cheikh Fall gi fu nu mën a nekk rek waaye di nuyu mboolem taalibe yi buñ ne njaboot gi taalibe yëpp ñu ngi si biir waaye di nuyu waa dëkk bu sell bii di Touba di nuyu bokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal dëkk bi te kaddu yi mel ne si ñoom rek la jëm nag ñu leen di nuyu bu baax te di ñaan yàlla na nu am ak dégg ak topp dafay mel ne sëriñ maam Cheikh wax na gannaaw bi sëriñ Saliou ak sëriñ Cheikh su Ndiaye waxee ndigal li ni mu bàyyi koo sëriñ bi ba agsi si sëriñ Amdi Khady Fall sëriñ maam Cheikh it saraana wax na li nga xam ne noonu la bëgg nu doxale ko nii nu digaloon ma nag ma wax ni nga xam ne incha allah buñ sa àggee noonu lañ fas yéene ñun ñëpp nu tënku si loolu nu doxe noonu li si jiitu mooy kon ndigal li jëkkoon mooy marché Ocass bi ko Cheikh Bassirou Mbacké di wax marché Ocass la njëkk a tudd bi mu ko tuddee dafa wax ni sëriñ bi dafa bëgg nu leeral mbedd ya mbedd yi nag bu nu ko tuddee xam naa mbedd mi si jiitu mooy mbedd mi nga xam ne moo jaar si digg marché bi dem ba wuti fa ñuy wax pharmacie Moussa Mbaye foofu sëriñ bi nee na masoon nañ koo dégager ba mu set wicc waaye dafay mel ne dañ fa tabbiwaat ba amatul sax fu nu mën a teg tànk su ko defee bu mbedd moomu jàlleet mbedd mi nga xam ne moo galan jaar wuti fa ñuy wax maquette ba moom it nga xam ne moo jóge si poste contrôle bi wala mu jóge si koñu kër alaaj baare gi wuti poste contrôle nga xam ne moo fëll mel na lu dem njóobentaay mbedd moomu ak mbedd yi nga xam ne yëpp nag danoo galan nga xam ne tey bu fekkoon ni tey jii yittewoo nañ oto mu dugg fa dina man mbedd mu ko soob mu jaar fa génne meneen mbedd mu ko soob mooy daal mbedd yi nga xam ne ñoo nekk si biir marché bi mooy mbedd yi si digg bi njóobentaay ak fii nga xam ne mooy si digg bi ak mbedd yi nga xam ne ñoo galan loolu yaakaar naa miin nañ ko ndax njëkkoon nañ faa dem ba liggéeyoon ko ba nga xam ne meloon na ko sëriñ bi bëggee woon waaye gannaaw bi ni ko sëriñ bi waxee rek ndigal léeg-léeg bu nu toogee lu yàgg te nit ñi danoo baaxoo di fàtte sëriñ bi wax nag nu fàttali leen loolu nag sëriñ bi mi ngi bëgg buñ sa àggee di fanweeri fan ñun ñëpp nu xëy daje fii si kër gi fanweeri fan ak benn bu nu dajee fii am na jëwriñ yoo xam ne sëriñ bi tànn na leen ñu nekk si kanam mbooloo mi su ko defee nu ànd jiitle bu nu demee jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ne si kanam ñu déglu leen ni ko Baye Cheikh Ndiaye waxee ñu joxe baat waxtu wu nu joxee kaddu ñun ñu jóg dugg sa jëm sa loolee nga xam ne moom la ñu wax ndax li sëriñ bi bañ mooy nu jóg rek sooboondoo si kenn ku ne aw fi barab amaana nga def loo xam ne bokkul ak la nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg nu def ko te sëriñ bi daa bëgg nu yem si li nga xam ne moom la nu liggéeyloo te bana jàll si leneen lu sa bokkut ñaareel bet sëriñ bi dafa bëgg anam yi ñu koy defee ni ko sëriñ bi waxee léegi nu defe ko si ak dal ndax ña ñuy fekki ñii suñuy bokki taalibe lañ wala suñuy bokki jullit yoo xam ne ndigal li dégg nañ ko te kat jàpp nañ ni gore suñu digg ak sëriñ Touba
mooy gannaaw ba nu nekkee fii te taw fii xam rek indi nu fi te bàyyi nu fi waxtu baatub sëriñ bi jógee bala noo jóg di àgg si ñoom danañ fekk ni ko sëriñ Cheikh Assou Ndiaye waxee kenn ku si ne la nga fa yoroon te muy gàllankoor nga fexe koo àndal mbaa bu la tëye bu njabootuk Seera Faal gi ñëwee nga wax leen ko nu jàppale la ba nga àndale ko ba li sëriñ bi bëgg mu mën koo am nu jàpp ni bu nu xëyee yendu fa ba ngoon li sëriñ bi bëgg war naa mën a ne ndax ñañu fay fekki ñoom kat jekk nañ sëriñ bi ngir laxasaayu ànd ak nun si liggéey bi si suba day ñu si bari ña nga xam ne ay kilifa lañ jot nañ ma man mii téléphone wax nañ ni ñoom day sant nañ si ndigal li te jekk nañ si bu nu agsee nu ànd ak ñoom ndax lii sëriñ Touba bëgg xam nañ ni moo gën si nun moo ñu xam ko ak ñu ñàkk koo xam moo gën si nun loolu mooy le 31 lay doon muy talaata ji nga xam ne moom la ñu dëgmal suñu bàyyi koo si marché bi dañuy ñëw nag si li nga xam ne moo wër jumaa ji ni ko Serigne Cheikh Bass waxee démb buntu kër sëñ Touba yi nga xam ne moo wër moo jàkkaarloo ak jumaa ji buñ ko xoolee li dalee si kër sëñ Abdoul Ahad dem kër sëñ Fallou kër sëñ Abdoulahi borom dër bi wëlbatiku noonu dem ba kër foofa sa armeel ya dem kër sëñ Abdoul Khadir dikk kër sëñ Saliou kër sëñ Ibrahima Mbacke kër sëñ Ndamata ba dellu siwaat si fii si buntu kër sëriñ Mbacke Madina gi bërëb yooyu mooy li nga xam ne mooy li wër jumaa ji sëriñ bi dafa wax ni bitig boo xamante ni bii wala kesk boo xam ne bii teg nañ ko si biti nee na loola ñu waxtaan ak ña ko fa teg ñu dindi ko waaye bitig boo xam ne nag daa nekk si biir kër nga xam ne bunt yi ñoo ubbi ko si mbedd mi nee na su boobaa ñooña moom la ñu def ayul ñu bàyyi leen fa loola mooy bu ñu ñëwee si jumaa ji loolu nag dafa concerné mbooleem kër sëñ Touba yi ndax sëriñ bi dafa bëgg li wër kër sëñ Abdoul Ahad kër sëñ Fallou kër sëñ Abdoulahi borom dër bi ba ñu egsi lu si bootu rek si ginnaaw kër yi te nga xam ne dafa génn débordé loolee nu digal leen nu dindi ko mooy mbaar yooyu fa nekk ak kesk yi ak taabal yi yooyu yëpp ñu dindi ko ba nga xam ne bii bu nu fa bàyyi ko foofa day leer naññ mbedd ma day leer naññ si penku ak si sowu la sa dolli ko mooy gaaraas yi nga xam ne sëñ bi tuddoon na leen muy ay bërëb yoo xam ne ay oto ñoo fay daje di fa taxaw ñaar ñu di fa yebe wala ñu di fa wàcce ay client sëriñ bi wax ne mi ngi sàkku si ñoo ñi nga xam ne ñoo fi nekk te du suñu bokki taalibe ñoom it gaaraas yooyu ñu jéem a randal gaaraas yi jéem faa jëlee oto yi ni ko sëriñ Touba Cheikh Modou Mountakha bëgge muy li wër jumaa ji li dale si ginnaaw kër sëñ Moussa Nawel wéy ba ngay egg tali 28 ba jàdd wuti kër sëñ Alaaji Baara jaar ginnaaw kër sëñ Alaaji Baara génn jaar ginnaaw kër Soxna May génn wuti ginnaaw kër sëñ Abdoulahi borom dër bi ba ñëw si penku armeel yi garage bu fi ne sëriñ bi wax na ni oto ya fa ne bëgg na nu toxal leen yóbbu leen feneen boo wëlbatikoot jaar buntu kër sëñ Abdoul Khadir dikk si buntu jaar fii si wetu kër sëñ Fallum sëñ Mutula jàdd wut si kër sëriñ Saliou kër sëñ Mutula kër sëñ Saliou ba ngay ñëw si kër sëñ Ndaam Ata foofu nga xam ne ay oto daañu fa taxaw ñoom it di yab jëm gaaras Daaru Musi ak Belel sëriñ bi nee na foofu dafa bëgg gaaras boobu ñu toxal ko lu fi dib gaaras oto di fa taxaw di yéegal wala ngay wàcce client sëriñ bi nee na ñu dem waxtaan ak ñoom ba loola jóge fa te dootu fa amaat du fa amaat loolu mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi sant si li wër jumaa ji muy wërumu jumaa ji ak li nga xam ne moo jëm si wàllu marché Ocass sëriñ bi nag dafa bëgg dafa wax ni yaakaar ji nga xam ne Cheikh Modou Mountakha am na ko si kër maam Cheikh Ibrahima Fall ba tax mu digal leen ndigal lii sëriñ Bassirou wax na ko ne lii de waa kër Cheikh Fall dong nga ko man mooy rek ñoom rek la si sëriñ Mountakha yaakaar ngir nu mën ko koo defal yaakaar jooje yàlla bu nu ko tas mukk seddina lay tax nag nu am sa kersa mooy nu jëfee nu bokkul ak ni nu sëriñ bi digal ndax Cheikh Bass dem wax na ni sëriñ Saliou daana wax ni ndigal de caabi la bu ëppee du ubbi bu yéesee du ubbi kon nanu fexe tënku si ndigal li te bàyyi xel nag ñi nga xam ne ay yàqkat lañ bàyyi Cheikh junj na ko léegi mën nañ koo dégg si ay kàddoom ndax yàqkat mooy ñu raaxaloo si liggéey bi di nur lu nun ñi ne nun mel ne nun te la ko yëkkati bokkul ak nun li ñu yëkkati nga xam ne danañ dem def loo xam ne dañ koy def ñu ne lii de Baye Fall yaa ko def fekk na Baye Fall yi defuñu ko loolu kenn ku ne si nun sañ ngaa doon ab soldaar ubbi say bët ubbi say nopp ba képp koo gis
muy def loo xam ne waroon na wuute na ak ndigal li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi digal nga mën koo xamal ne ko lii kat wuute na ak li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi waxoon su sa fetterloo nga woo kilifa yi ñu daje bu boobaa danañ xam moom lan moo ko tax a jóg ndax loola kat bari na si dëkk bi xam ngeen ko bu baax a baax daañu dajeeg moom ba tey bis bu seet nga dem fi barab ñu ne la fii kat séen nañ fi ab Baay Faal bu ñëw doon def nangam ak nangam te boo ko gëstoo da lay leer ni kooka du ab Baay Faal gëmul sax Seera Faal toppul sax Seera Faal kon kooka ñooñu danoo jar a bàyyi xel li tax sëriñ bi bëgg ni ko sëñ si Asu Jaay waxee nañ daje fii sunu kilifa yi jiitu nekk sunu kanam ñu topp si seen ginnaaw di leen déglu ndax xel lu mu rafet nun murit moom ndigal moo nuy jariñ lu sam xel rafet bu ndigal ñëwee da nga xam ne ndigal rek am njariñ kon lu nu mën a xalaat ne lii rafet na wala lii jekk na wala suñu ko waxee jub na booba danoo déggagul ndigal waaye buñ déggee ndigal rek xam ne lañ xalaatoon du noona nanu déglu sëriñ bi lu suñuy xel rafet nañ déglu sëriñ bi wax na li mu bëgg woo na ay kilifa woo na ay jëwriñ wax na ni mu ko bëggee ñoom nag ñoo teew fii di ko jottali bëgg ñëpp jot si kon képp ku ko jot te bëgg dimbali sëriñ wala dimbali sa bopp ndax sëñ bi moom am na ndimbal ba noppi mooy da ngay fexe ba li sëriñ bi wax buñ si yokk dara buñ si wàññi dara nanu topp kilifa yi suñ ko toppee li sëñ bi bëgg daanu ko defal ci benn bis su boobaa nu dellu si waat toog seen kanam nu ñaanal nu li si dolli ko mooy sëriñ bi dafa waxoon si war may Tuubaa sëriñ bi soññee na si bu baax a baax ndax li si jiitu mooy doxin wi ndax dëkk bi day sëriñ bi ñi fi nekk ñëpp képp ku génn di def lu wuute ak li sëriñ bi bëgg si kër nga bàyyi ko ñaar nga bàyyi fa wajuru góor mbaa nga bàyyi fa wajuru jigéen mbaa nga bàyyi fa nijaay mbaa nga bàyyi fa mag di génn di ko def nu lay gis waaye ngor gi nga xam ne daal war na suñu digg ak sëñ Touba mooy ñi nekk si dëkk bi tey tuddoo ay murit te di ay kilifa wala di ay boromi kër di ay boromi njaboot ñoom de bari na responsabilité boo xam ne si seen kaw rek la gàccu ndax sëriñ bi def na ab soññee si sareet yi xale yi ndaw yi nga xam ne amaguñ fukki at ak juróom-ñett tey dawal ay sareet loola bokk na si ndigal li sëriñ bi wax ne nañ ci defub soññee mooy soññi wajur yi nga xam ne ñoo leen jëndali sareet muy moo xam sareetu fas la wala sareetu mbaam la te xam ne ñoom kat lépp lu naqari sëriñ bi si ndaw yooyee ñoom wajur yi nga xam ne ñoo leen jox sareet ya di leen liggéeyloo ñoo leen ko teg te kenn bëggul a def lu wuuteeg li sëriñ Touba digle sëñ Cheikh Bass wax na ko ku def lu bokkul ak lii ndigal lii bu sëriñ Touba di dal sa kaw kenn du ko saafara kon nanu xam ne kilifa yi ñoo yilif ñoo jur gone yi nekk si mbedd mi di football ñoo jur ñi nga xam ne ñoo yori sareet di dawal ñoo jur ñi nga xam ne ñoo nekk si biti ku wax nu ne la nu sànni la ay loxo sëriñ baa ngi soññee muy sëriñ Amdi Khady Fall si turu Cheikh Modou Mountakha mi joxe ndigal li kenn ku ne boo lijjantee sa kër lijjanti sa njaboot fexe ba nu tënku si li nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi kon de dinañ noppal suñu bopp dinañ noppal sëriñ bi te loolu njariñ képp moo si bàyyi ko te njariñ ñun rek lay jariñ kon sëriñ baa ngi fàttali mbooleem njaboot yi si dëkk bi mbooleem kilifa yi di ko fàttali sëriñ daara yi nga xam ne ay jàmbaar lañ lool di sonn lool si ndaw yi di leen jàngal alxuraan waaye gis nañ ni ñu bëree bëri si ndaw yi nga xam ne ñi ngi leen di soññi si mbedd mi ñuy football dañuy doon ay dongo yoo xam ne ñaare dañuy bër mbaa nu génn seenub sëriñ sax du xam fu nu jaar waaye ñu dem si mbedd mi di football te xamuñu jiyee ya ñuy def lu mu leen mën a jural oto mën na leen a fël leneen lu ne mën na leen a dal waaye li si gën a doy waar mooy jëfe loo xam ne nii rek bokkul ak ndigalu sëriñ bi loola mooy musiba ma gën a rëy mu leen mën a dal kon sëriñ baa ngi soññ si ñoom di soññi njaboot góor gi njaboot gu jigéen gi ndigal lii nag wax na ko fi waxati ko fi te nun murit day li nu baaxoo mooy jëfe ndigalu sëriñ bi rek baatum ndigal moo nu tënk kon sëriñ baa ngi ñaan si baat bii nga xam ne moom la joxe tey jii yàlla na sunu borom dimbali nu ba xiir nu si li nga xam ne mooy bëggug sëriñ Muntaxa si ndigal lii mu am ko te bu mu gisati mukk lu wuteeg loola mu mel ne kàddu yooyu la ma sëriñ bi santoon ma digle ko bokk na si nag ñi nga xam ne sëriñ bi waxoon na ni ñoom de waxtu baatum ndigal jógee danañ seet yoon wu nu jaar ba am nu ko diingate wala nu jóg xajamale baatum ndigal ba waaye sëriñ bi nam waxoon démb rek la sëñ Blaat waxoon ni gaynde gu jóg wuti sab déeg di naan nee na ŋaaxi mbott waru ko du ko yàqal aw yoonam ndax ñi nga xam ne tënkuwun si ndigal li ñi tënku si ndigal lee leen ëpp fuuf kon waruñu leen a may waar wala espace boo xam ne ñoom danañ am wàll pour di wax lu bokkul ak liy bëgguk sëriñ bi ndax li sëñ Bass wax démb sëñ Touba moom dëkk bi si sayir moom ko si baatin kon képp ku fi ne
te nga xam ne yow sa njariñ képp la fi indi waaye sëriñ bi dara ñoru la si kooka moom ay pexeem ak i waxam ak i jëfam lu yomba contenir la nu xam ne ñooñu ay yàqkat lañ yàqkat nag boo ko gisee da nga koy daal di nërmeel ba dootu mën a jóg loolu daal Fall mooy kàddu yi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi digaloon xam naa leen lu si des rek xanaa sëriñ Saliou waaw Fall waaw corniche bi waaw sëriñ bi daa wax ni corniche bi it bokkoon na si li mu wax ndax corniche bi kat tey jii rek sëriñ Saliou Mbacké moom Cheikh mun Lamine Bara fàttali na ma ko ne ma sëñ bi de corniche bii ni mu ñoree woon sëñ bi ak li si sëriñ bi daj ak bi ngeen ko liggéeyee ba mu àgg mbégte mi si Cheikh Modou Mountakha am ak njabootu sëñ Touba gi nu dem ba yàgg nit ñi dem feesaat si dell mel ne lan fi defoon daal dindi nañ ko ba mu set ma ne ko nun dey lanu sëriñ bi digaloon def nañ ko mooy def jëfe ko na nga xam ne noonu la ko sëriñ bëgg bañ sa noppee day bi fi sëriñ bi jaaree xolam sedd na guyi waaye ndigal li moom sëriñ bi yeesalaat na ko te fas yéene tabbi waat si mooy corniche bi tamit sëriñ baa ngi soññee képp koo xam ne fañ la jëlee woon da nga faa dellu si wala fa ñu jëlee woon la fa newoon da nga faa dikk am loo fa teg sëriñ bi nee na mi ngi soññee si na corniche bi mel noonu ban sa noppee mu leer naññ sëriñ bi jaar fi guddi ak otoom xolam bi sedd lool sëriñ bi nee na loolu la bëgg nu doxalewaat noonee lu nekk si corniche bi te waru faa nekk nu dindi ko te xam ne sëriñ bi moom ndigal benn ki yoon képp la koy joxe te bu ko joxee jëfe rek moo si war kon loolu mooy ndigalul corniche bi li si dolli ku sëñ bi ajjuma ak jàmm danoo woo mboolem njabootu Cheikh Fall gi feenu doon liggéeyee si koor ga sa ndogu ya ku am kattan rek ndax maanaam mbalit ma nga xam ne moo fa nekk sa gétt ga ak sa biir kër Cheikh Fall ga ak li wër penc ma yëpp ni nu baaxoo rek waxtu wu nu liggéeyee ba liggéey bi àgg nu dajewaat fa sellal ko ba mu sell ñu doon sàkku ku am kattan wala ku am jot rek loolu nag leneen kii la lu bokkul ak lii nuy wax waaw nu daje fa rek fa sellalal ko ba mu sell ba mu mel na mu war a mel waaw loolu daal sëñ bi moo doon kaddu yi ñi ngi jégalu bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakatuh. Pour suivre votre chaîne Laylan TV, il faut s'abonner, activer la cloche de notification pour recevoir toutes nos nouvelles vidéos. Laylan TV au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.